yéen ñi bëgg seetaan Darmanko TV ci ay programme yu am solo lool da ngeen di dem YouTube ci barre de recherche bi nga bind Darmanko TV di ngeen gis Darmanko TV ak couleuram bu orange bi ñu koy ràññee nga abonné dal di bës cloche bi bu ko defee lépp lu Darmanko TV dugal ci chaîne YouTube bi rek di ngeen ko jot ci nu mu gën a gaawee jant fenk na Darmanko TV yaay leeru jant bu jant fenkee leeru biddiw sàngu. mbokk yi jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen di déglu seen rajo Darmanko FM ñu gërëmati leen jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci subaak léegi amaan mbégte ak contentement tamit teewaat ci bile jataay ni ñu koy defee altine bu jot ci seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi ñu dellu siwaat fii ci Darmanko TV Darmanko FM waaye gërëm mbokk yi nga xam ne dañuy topp ci Darmanko TV ñuy topp ci site internet bi ñoom ñu ngi leen di gërëm waaye xam nga ne ni ñu koy defee saa suñuy door dinañ ziar kilifa dine kilifa aada kilifa cosaan ñaan leen sàkk ci ñoom ñaanal ñi nga xam ne dañu tawat nekk ci hôpital yi wala ñu nekk ci poste de santé ba ci biir kër yi ñoom it ñu ngi leen di mastaw tey ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba na mën a dellu seen yitte ñi nga xam ne caab def leen féete ginnaaw duñu leen fàtte di ñaan caabi ci féete leen kanam ñu génn fa te buñ fa génne bañ fa duggati ndax duñu taay dox ne kër googee jombul kenn li ko war nag mooy tumba ak ndog-ndog bokk la fay dugal doomu aadama yi kon yàlla sàmm leen ba ñu dellu seeni njaboot bu baax ñi jiitu kër dëgg suñu borom yóbbu leen càjj ne gën a kawe nuyu nañ ñëpp jaajëfal ñëpp képp ku toog bi ñu bàyyi xel waxtu wi rek ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax di wax ne teewaan nañ ci seen émission jamonoy tey ak li ci réew mi fas yéene ci ànd ak moom soxna maam Kumba madame Fall dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak suñu auditeur Fatou Kiné Samb maa ngi lay fay maa ngi nuyu auditeur ak auditrice su Darmanko FM rawatina ñi nga xamante ne nag ñoo ñuy safoo di topp ci seen émission jamonoy tey ak di ci réew mi amaat contentement rek teewaat fii ci plateau bi damay bàyyi Fatou Kiné nag mu daal di ñëw digtal leen li nga xamante ne ni mooy thème bi. mbokk yi noonu rek lay demee niñ leen ko waxee ñu ñëwaat ci seen émission jamonoy tey di nuyu kilifa gi kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax techniciens yi duñu leen fàtte ñoom ñëpp nuyu nañu leen képp ku nekk ci groupe bu Darmanko rek ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay waaye nuyu ko oustaz Moustapha Mbacke Diouf jaajëfal ko baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ak jàpp gi nga xam ne mi ngi koy jàppale ci bii la émission di jamonoy tey ak li ci réew mi ni ñu koy defee nag saa su nekk dañu indi thème boo xamante ne nii rek askan wi dina amal njariñ askan wi ci sunu yaakaar tey nag ñu indi thème boo xam ne mën nañ ne bokk na ci li lëmbe réew mi muy maraboutage niñ koy waxee liggéeyante bi gis nañ ne bari na sëriñonte bi bari na waaye man dama naan bu ma ci mënoon a génne baatu sëriñ sax ndax sëriñ bi mën dëgg-dëgg dama naan am na yoo xam ne yenn yi du ko def ñu gis ne fi mu toll nii bokk na loo xam ne dafa bokk ci suñu société koo gis ma ngay takk ma ngay naan ma ngay sangu ma ngay suul ma ngay gàllaaju benn côté sax dañuy wax ne bonut am na ci foo xam ne baax na fi ndax dañuy nañ jàpp ne Sénégal lañ nekk dëkku xarfa fuufa la boo ku ne xarfa fuufa amul rek dala fuufagut ni ko ñenn ñi di waxee waaye nag ñu bañ cee ëppal ndax ku nekk xam na ne sangu ngir aar sa bopp wàññiwul dara waaye gis na yenn sëriñ yoo xam ne li ñu naan sëriñu taryaax dafa am sëriñu taryaax yi am sëriñu taryaax yi nag ñooñu tax di wax waaye du ñëpp ñoo tax ñuy wax ndax niñ ko waxee rek fépp foo dem di nga fa gis ñu baax di nga fa gis ñu bon am na ci ñoo xam ne am na yenn liggéey loo xam ne duñ koy faral di def soxna maam Kumba ndax am na ñoo xam ne dañ lay sanget ci cat loolu mën nañ koo nangu am ñoo xam ne dañ lay defal nga gën a juboo ak sa boroom kër wala nga gën a juboo ak say mbokk loolu bañuñu ko waaye bu ñu ñëwee tey ci côté bi ñuy waxee mooy côté bi nga xam ne dafa négatif ñi nga xam ne dañ naan puusal far force ma toog wala jugal ma toog wala génnal kër gi ma dugg ba ci bërëbu liggéeyukaay moo nekk mbir boo xam ne ni ñu koy nemmeekoo ci biir kër yi noonu lañ koy nemmeekoo ci bërëbu liggéeyukaay yi noonu lañ koy nemmeekoo foo mënti dem daal moo tax tey ñu indi thème boobu fas yéene cee gën a ñaaxaat société bi ñu xam ne daal lépp lu ñuy def rek nañu ciy sóoraale yàlla suñ borom rawatina sëriñ si laay wax ndax bu nit ñëwee ci yow
ni ma ko waxee ci début bi mën nga ko defal loo xam ne dina gën a juboo ak boroom këram wala dina mën gën a juboo ak jabaram wala ay mbokkam waaye gis nañ ñoo xamante ne nii dangay dem ci sëriñ ngir dëddale nit ak nit te loolu dama naan ki koy def mën naa jàpp ne dafa xamul xañ na waaye bu fekkee ne nangu na ne yàlla suñu borom rek moo fi nekk te yàlla suñu borom rek mooy dogal am na yu bari yoo xam ne daal duñu ci faral di dugg soxna Maam Kumba tey boobu tam lañu fas yéene waxtaane muy ni ma ko waxee rek maraboutage sëriñonte bi nekk ci biir kër yi nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi. noonee la demee nag noonee la demee muy thème bu am solo loo xamante ne nii amaana ñëw na ca waxtu ba ndax dafa mel ni Fatou Kiné nit ñi dañoo gën a rakkaaju rawatina ñi nekk si biir kër yi di sëy comme ni nga ko waxee soit dangay ñëw fekk si sa goro wala nga ñëw fekk si sa wujju wala nga ñëw fekk si sa wujju peccor go te li gën a garaaw nag man li ma gën a jaaxal ma wujju peccor kaw wujju peccor go man lu ma jaaxal a ngi noonu ndax ki nga xamante ne nii bokku leen jëkkër amaana mënu leen bokk sax fi du ngeen bokk sax dëkk mais guerre bi entre yéen ñaar ci yéen lay gën a safee ka ki nga bokkal jëkkër man loolu jaaxal na ma tellement que duma comprendre daal dama naan ñi nga xamante ne ni bokkuñu jëkkër ñi nga xamante ne ni dëkkuñu si benn kër bu ñu dëkkee ci benn kër nag ay la yëwan ca la gën a tee garaawati ndaxte te yow tey Maam Kumba bu génnee ma ngay xool ba xam ki ne sol na dàll bu rafet ma ngay xool ba xam ki ne sol na yëre bu rafet loolee lépp bu ko amul fu mu mujjee ci dem sëriñtu ko mu génn ca kër ga wala jëkkëram fase ko wala chaque jour muy dëkk ci fitna te amaana kat loolee yépp yàlla moo joxe mais yàlla moo maye te yamalewul loolu ku ko xam rek ba tey ki ne dañ ci dellu ci éducation de base bi tey bu fekkee yow dangaa juddu fekk sa yaay di sëriñtu fekk say maam lu ne ñu indil la ko ñu indil la première cadeau ku nekk indil la sunguf ne la sangul lii defal lii yàlla nag buñ ne am ñaareel nga ñu gën a rakkaajooti dañ naan moom da day def la ñuy njëkk a dugal ci xelam mooy dañuy defante ji kan ngay defanteel ki nga xamante ne ni amaana xamu la ki nga xamante ne ni xajal na la ba nga ñëw nga nekk di séq ak jëkkëram ci lu mu yëgut bis bu mu ko yëgee xanaa kooku moo war a mën a jóg defante ji ba pare am na ci ñoo xamante ne ni dañ leen di fekk si ñoom tamit dañ naan ba muy metti man la woon kon nag bu neexee duma nangu nit ñëw di ko yàq fintoon ni daal Fatou Kiné li ëmb mbir yi doy na waar ndax foo wax tamit am la ca des bërëbu liggéeyukaay yaa ngi nii dangay xëy si ñëw fekk ñu tegal la am nen sa place doo xam foo koy waxee jee nga ñëw si ñu tuural la ndox fintoon ni daal moom rukk bu tàng la rukk buy baax la amul fenn fu sedd dañu gën a dangay ñëw fekk ñu tegal la nen si ngay toog ci seen man ay nit wax nañ ma ko man de tey damaa xëy ñu fekk sama chaise wala sama saak ñu dugalal ma nen wala sama chaise ma ne leen kii dugal nen ni xanaa amul beneen xalaat ci nen bi bu dul teg nen ak ni mu bëree vitamine mënoon na koo baxal omelette ko man daa waaru naa fi mu ngi noonu Maam Kumba nekk na thème boo xam ne niñ ko waxee rek di waxaat ne nag dañu xaw a ragal tuuti parce que ni ma ko waxee ci début bi sëriñ yi nga xam ne dangay am jafe-jafe dem ñu defal la lu baax ñooñee taxuñu ñu ñuy wax waaye àdduna moo yàqu ba faaw ñu wax ngir yee ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoom ñi ngi nekk ci lu bon na gis nga Maam Kumba man dama naan boo mënee dëgg waroo te xam li la sa diine may am na yoo xam ne yow waroo di ko def xoolal ñaar ñoo xamante ni nga ko waxee nit day nekk ci biir kër gi ak wujju peccor goom wala mu nekk ak wujjam ci biir kër gi dina fexe def la tuut génneel ma sama wujju wii na dof mbaa mu dee wala na génn kër gi mel na yow ba ngay jug dem fa nga fàtte yàlla suñu borom ki koy def tamit moom ana am njàngam fu mu nekk est-ce que bu mënoon la muy def dëgg-dëgg moom niveau bi mu nekk nii dina ci nekk xam nga nit ñi man parfois dama naan dañoo xaw a waya di tuuti ndax yow ki nga xamante ne nii du yàlla du yónnent bi nga dem ci moom ne ko reyal ma nit kii mu dee wala mu dof wala mu génn kër gi te yàlla kese moom am na yoo xamante ne nii dëgg la nag nit buy def lu ñu naan nit buy def lu baax yàlla da ko cay jàppale waaye buy def lu bon tamit yàlla da ko ci jàppale ba mu mën a ba mu xaw a naagu waaye bis bi ko jëf ju bon joojee wuy see rek dina xam ne yàlla kese fi nekk Maam Kumba dangay ñëw ci kër
ne sama doomu wujj bi di def examen bu mu am sama doom wujj bi bu mu am jëkkër wala sama njëkk lii ci biir kër gi na génn kër gi ndax dama xatta ak sama jëkkër ñu jox la nga sangu. am na néeg yoo xam ne maam Kumba gis nga góor ñi dama leen di wax nañuy faral di yëkkati seen njegeñaay lañ koy xawma parce que gis nga ak rondal yeeg mooy rondal yi ak muwaal yi am na jeeg joo xamante ne nii nanguwuñu ko dugg ci seen biiri nekk la tax mooy dem nañ ba soppali ko xaw ma nu ma ko mën a waxee danga fa fekk béjjën danga fa fekk sunguf danga fa fekk saafara danga fa fekk leneen ak leneen te lépp rek ñi ngi fexeel seen boroom kër yi. yow imagine ki nga xam ne dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay di liggéey boo ko sëfee yenn yi est-ce que temps bu mu daan am pour liggéey wala na mu daan nekkee pour liggéey dina ko xelam dina mën a tee dal ndax nañ waxante dëgg nag liggéey bu demee ba jàpp la yow dootoo ànd ak sa sago maam Kumba ni mu amee ci góor ñi ci jigéen ñi nga xam dañuy jug di sëriñtu seen borom kër yi tamit noonu la amee ci góor ñi nga xam ne dañuy jug di sëriñtu seen borom seen soxna yi ba lu ñuy wax ñu ne waaw bu ko defee ñu daal di dem doxaani moom loo wax rek waaw lay féetewoo boo amee jox ko waaw boo amul jox ko waaw parce que danga kaa liggéey ba jàpp ko li ñu naan bala nga xam ne boo nee liggéey amul rek liggéey dalaa jàppagul moo kirab ñoo yam boo nee amul rek dafa fekk jàppagu la waaye bis bu la jàppee nga xam ne mbër yi ñi ngi fi. am na ñoo xam ne seen yaram yi maam Kumba boo ko laalee dañuy mel ni am mooduloo wala am Bombardier dañuy takkoo ba fees dell te li ma ko waxee nag bu fekkee lu lay àll rek bonut ndax fi lañ ko fekk fii riit bu fi jund bu nekk rek dinañ la toqalal saafara loolu dañ ko fay fekk mais nag ñu def ko ci anam yi nga xamante ne ni mooy anam yi gën mooy anam yi nga xam ne diine nangu na ko mooy anam yi nga xam ne lislaam nangu na ko ndax tey boo demoon ci ku mel ne oustaz Baye Modou wala oustaz Moustapha Mbacké Diouf di ko ñaanloo am man bir na ma ne ñoom toll nañ ci seen diine foo xamante ne ni duñu la defal mukk loo xamante ne ni lu lay lor la wala luy lor kenn ci doomu aadama njaay la parce que bàkkaar boobu maam Kumba ni mu toll mu ngi noonu ni mu toll yaakaar naa ne kenn àttanu ko ni nga ko waxee ci bërëbu liggéeyukaay dangay ñëw fekk ñu def fa maam Kumba directrice wala ñu jël benn Baye Fall Gumba la def ko directeur nga ne Baye Fall lu ëpp moom jàng lu tax ñu koy def nommé directeur te fekk na ne loolu yàlla suñ borom moo ko bindoon ci ab dundam allah kulli ali Baye Fall dina la jiite nga bëgg Baye Fall dina la jiite nga bañ maam Kumba dina la jiite mais dalay jaral ni nga ko waxee nga dem ci sëriñ joxe fa turam joxe turu yaayam ñu liggéey ko ba nga xamante ne ni moom dootu jublooti fa ngeen xamante ne fi ngeen bokk di liggéey soxna maam Kumba moom dootu ko bëgg a gis danga koy dëddaleeg moom bu ko defee mu dem nga jël place boobu nga jël maam Kumba ndax liggéey ba nga fay liggéey ak lañ la fay alal jooju soxna maam Kumba ndax alal ju lew lay doon wala alal ju barkeel lay doon. lan moo lay wax ne la tey bu fa jógee tey suba doo dee lan moo la koy xamal maa ngi seetaan benn image boo xamante ne nii ay gàllaaj la mais façon gàllaaj boo xalaatul nag ñii ay jigéen la ñoo xamante ne nii dañ leen def pour duñ mës a am doom gis naa ci benn image boo xamante ne nii moo ma gën a jaaxal muy ay xale yoo xamante ne nii xanaa bu ñu amee ay 3 ans 4 ans ci lay ñu condamné leen ñooñu mooy duñu réussir ci seen àdduna ci âge boobu kuy jël xale bu tuuti def ko loolu noonu tey danga bàyyi mag ak xale bi nga xamante ne ni innocent la xamul dara nga war koo mën a jël condamné ko noonu gratuitement loolu tamit ñi koy def dama naan ñoom xam nañ ne li muy def baaxul de mais est-ce que ñoom ñu ngi sóoraale ni un jour dinañ mës a dee un jour dinañ mës a jàkkaarloo yàlla suñu borom wala dinañ mës a jàkkaarloo sax nag ak ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy jëflante jëf jooju noonu. ndax lan moo gën a metti tey nga nekk comme ni nga ko waxee doon yor sa teraanga di teral say waajur benn sàmba booy ñëw fee yóbbu la ci sëriñ yeew la te nag bi si gën a tane mooy yeew la ba nga bàyyi sa liggéey mais nga xoole ñi ñuy dofloo ak na dee mbala mu génn réew mi naawtal ko nga xamante ne des fois da ngay gis fii toog fii kinne gis benn picc boo xamante ne ni gàllaaj ma ngi ca tànk ba kooku borom fan lay toogi jee bu fekkee yàlla dimbalewu ko ba nit dindi jàpp picc bi dindi kii boobu noonu picc bi heure bu jugee mu jug. te léegi sax nit ñi dafa ñu buñ la raw mi yëpp soxna maam Kumba wala picc romboon am gàllaaj doo ko dindi de. ndax wóorul àddina yàqu mu ngi noonu réew mi daal moo toj fi mu toll nii xanaa di sàkku rek si ñaan si yàlla mu musal ñu waaye fi mu toll nii moom dëkk bi jaxasoo na kenn xamul fooy teg sa tànk wàllu sëriñ gi lëmbe na réew mi
jigéen ñi seen xel yi dalatul góor ñi ñoom seen fit yi toogatul. mu ngi noonu Maam Kumba li nga ne fi mu toll nii nit ñi seen xel yi toogatul seen fit yi toogatul gis nga bari na ci ñoo xam ne soxna Maam Kumba ñi ngi xëy yor seen saag yi di dem dañuy xëy di wër sëriñ suba ba ngoon ak seeni kol ci xëy di def lu bon rek la leen yàlla di xiir ni nga ko waxee dof génn la fa ngay liggéey wala génn la kër ga moo tax ne dof bi moo tax ne dof wala naawtal la xoolal lu gën a metti nga nekk ci bërëb di liggéey ni nga ko waxee damay foog na nag dañuy fàtte la Papa Thione Ballago Seck waykat ba waxoon ndax nee na jàpp doomu aadama ne yow liggéey ko ba mu dof wala mu sànku bu la àqu yaayam dalee gisuma la mbaaw Maam Kumba nga nekk ci bërëb di liggéey di ni nga ko waxee yor sa yaay yor sa njaboot ñu génne la foofu génne ba sax moo tax ne ndax buñ la génnee mën ngaa dem seeti leneen mais buñ la dofloo tey ñu baree ngi ci mbedd mi Maam Kumba seen yaram neexut nit a leen ko teg te mooy nit ki leen koy teg da leen di romb de yow bàkkaar boobu ëllëg yombal xiyaam Maam Kumba moo tax ëllëg yombal xiyaam jàpp naa ne Maam Kumba dina metti lool gis nga dem na ba ci sëy yi nga ko waxee gis nga boo xasee di dem ci kër buñ la xasee maye am na ci ñoo xam ne seen yaay yi dootuñu toog dootuñu yendal dootuñu fanaanal même boo nekkul aawa sax même boo nekkul ñaare sax Maam Kumba kër ga ngay dem rek dañuy bëgg nga moom ko xoolal goro ba nga fay fekk nga xam ne ba mu mettee moom la woon moo doomam nga bëgg a dem yilif ko sa yaay dina sunguf su dina reen dina gas dina suul dina sangoo dina def lu nekk ngir kër ga boo fa demee am fa baat te mooy amaana bu la bàyyi woon nga dem rek te yàlla tax mu dénk la yàlla rek nga dem te sëy fa sëy ba gën di nga fa am baat ndax li ma naan jeeg ci biir këram moo fa mën a may boppam baat lépp nag mi ngi ci xol bu yaatu Maam Kumba ndax boo dugg ci si kër def fa la nga fa war a def yam fa nga war a yam ku la fa war a jox cër dina la fa jox cër ku la fa war a nawloo dina la fa nawloo mais nañuy bàyyi li ñuy sol ci boppu xale yi ndax tey kay dem nga yabe ko biteel yabe ko sunguf yabe ko reen bu jeexee da koy utali boppam moo waral xale yi ci sëy di dem ci sëriñtu gi jigéen ñi góor ñi tamit noonu la demee rawatina ñi nga xam ne nag dañuy laban di dem na ci ba booy laban nit Maam Kumba bugg la nga indi alal bugg la nga indi or bugg la nga loo mën di indi bugg la dangay dem ci sëriñ mu takkal la ko bam nangu nga sëy ak moom gis nga sëy ba lu mu yàgg bu liggéey ba tojee Maam Kumba sëy ba day tas sëy yu baree ngi fi di tas nit luy indi nit nekk ak jëkkëram bëgg ko wala nekk ak jabaram bëgg ko ba am ca njaboot jékki-jékki bis ñëw dootu ko bëggatee gis xool ak butitam lay yamale parce que début ba dafa bëggutoon waa ji forcé ko wala ndaw si dem ci sëriñ yóbbu fa turam ba mu bëgg ko takk ko loolee waral bu liggéey ba tasee rek sëy ba dafay tas Maam Kumba mu nekk mbir moo xam ne daal nañu gën a waxaat sëriñ si nan ñu jàppale rek te yàlla tax ni ma ko waxee sangutu kiir cat wala làmmiñ dara nekku ci Maam Kumba waaye nag diw mii na dof wala na génn wala na katakayne wala sama doomu wujj wii na def lii te doom Maam Kumba doom nawle la te ëllëg xamoo doom boobu bu màggee kan lay teral kon am na ci yoo bari yoo xamante ne ni dañoo war di ci bàyyi xel nit a ngi fi tamit di sëy ak nit ba tàqalikoo ak moom Maam Kumba mu tëkku la nga def ko ay caaxaan te mooy dangay gis nit koo xamante day sëy ak nit jóge ca ku mu sëy bu mu sëyati Maam Kumba du yàgg wala day tas wala du gis ku ne ko guraangi te mooy ba mu koy fase waxoon na ko ne ko yow dootoo dégg tëjal bunt bi mu jàppe ko ay caaxaan bërki dee maa ngi seetaan lu mel noonu mu ne boroom këram moom dañ doon sëy lu yàgg bi ñu divorcé ñoom ñaar moom sëy bu mu am rek du mat 3 weer wala du mat 4 weer nee na jëkkër ji bu mu demee ba feebar dab ko ndax lu nekk day dabe feebar dab ko feebar bu metti ba mu xam ne feebar bi du ci jug nee na da koo woolu ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga baal ma àq ndaw si ne ko lan nga ma def ba ma lay baal àq mu ne ko ndax lii nga nekkee man maa la ko def man maa la liggéey suul ko ci ay armeer moo tax sëy boo mën di am rek sëy ba du tas sëy ba day tas du taxaw mu ne ko man it lenn rek laa bëgg nga wax ma armeel yam ko suul fa nga ko suul ma dem sulli ji ko mën laa baal àq mu ne ko xam ba ma ko fay suul dafa yàgg xamatuma fan laa ko suul Maam Kumba xoolal ndaw soosu gàdd àq bu ko kooku gàddul fan la ko mën a fayee Maam Kumba du ko fay xanaa kay
ndaw si dawal yi xolu yërmande da comme mi ngi ci diggante dund ak dee mu bàyyi li ci des ci loxo yaa ndax am na yenn acte yoo xamante ne nii am na yenn jëf yoo xamante ne nii yàlla moo la koy fayal. man gis nga ki ne damaa noppalu ko goo xamante ne nii tey man damay toog ba ci yàgg ma ne man de su ma nit defee dara gis nga bàyyee naa la ak yàlla nit a nga koy xeb de mais lu gën a garaaw a ngi noonu ndax tey nga nit def la dara nga mën a fayu mu wóor la ne yow mën nga fayu mais danga tëbatam ne ko bàyyi naa la yàlla te muy dëgg ci yow ma ne la kinne mën ngaa bañ a yendu te gisoo li nga xamante ne nii moom nga def ndax yàlla bàyyi naa la yàlla man de nu ma ko ragalee man de ku ne ma bàyyi naa la yàlla te mu wóor ma ne man maa la tooñ ma ne la baal ma àq ndax xajut ci ñun di jëfu suñu borom rek xaj comme que jëfu nit moo xajut ci ñun asamalaa jëfu suñu borom gis nga kooku noonu tey du xam fu mu koy fayee de mais nu ko bàyyee ak suñu borom dina am mbugalu fii am mbugalu fee yàlla nag bëri na yërmande ndax yërmande yàlla ji moom yaatu na mais ki ne tayit nañu waxaat si goro yii sëy sa sëy ba pare nañ ma jéggal sëy sa sëy ba pare ne sama sëyu doom kaay maa ngi nii sa doom ju góor takk jabar nga ne jabar ji ñëw nga ne ko doo fi neex lee di xëy suba ba ngoon jot di saaf suuf di ko ca riij muy muñ loolee lépp doyatu la nga ne yow it dangaa dem ci sëriñ yéey pour dëddale leen man ki ne gis naa ci koo xamante ne nii dane ma man sama jëkkër lu muy am alal du defalut ay jabaram yaayam dong lay defar nee na or yaayam voyage yaayam lépp yaayam ma ne ko moom yaayam lay sëyal fi mu toll nii ndax xam nga lan la am na fa yaayam jaar ak moom ni dëgg la doom mënul fay ndeyam mais am na bàkkaar boo xam ne nii tamit doom dana ko yoreel yaayam. gis nga loolu moo waral sax maam Kumba gone yi di jaaxle bay jug di dem ci sëriñ si ndax ni nga ko waxee yow bu fekkee dangaa ñëw ci kër gi lépp nekk xoon lépp nekk jàmm nga nekk ak jàmm ci sa boroom kër jékki-jékki rek benn changement am moom bëggatulaa gis wala daf lay nëbbu wala lu mu la daan defal dootu la ko defal dangay xam ne nit a fi jaar noonu bu fekkee goro bi la dangay dem wuti loo xamante ne nii dina la mën a boolewaat ak sa boroom kër léegi nag bu fekkee ne daje ngaa koo xam ne am moodum bul ma bañ a tooñ kenn mën na la def loolu mën na la def liggéey boo xamante ne yow tamit di nga dëddale yaay ak doom te ñaari côté yëpp gis nga ni nga ne waajur dina amee doom àq noonu la doom di amee waajur àq mais daal goro yi ñoom ñoo war a jàppale ñi ci biir kër gi di sëy ndax gis nga waxoon nañ ko fii ci bi ñuy wax ci néegu sëy yi ki nga xam ne dafa bàyyi kër baayam bàyyi kër ndeyam bàyyi yëpp ñëw ci sa kër yaakaar naa ne yow yaa ko war a mën a jàppale mais boo demee ba sëriñ tu boroom këram ba bu ko waree jox fukk benn la koy jox wala fukk yëpp mu yëkkati ko jox la ko dafay daal di metti beneen bi mooy sëriñ tonte bi warul ci kenn bu fekkee ne nag moom lu lay jubooleeg boroom kër gi la ak lu lay jubooleeg sa njaboot waaw loolu nangu nañ beneen bi man dama naan sax bu ñu demee ba àdduna bi yëpp nekk ay sëriñ maam Kumba kan moo mën ak nu ñuy xameeti sëriñtu nag fi mu toll nii noonu la doxee ak nu ñuy ci nekk ku ne étage nga wala nga jënd oto muy noonu moo ma jaaxal ay boroom duñ dem sëriñtu ji doy na waa de xanaa après fekk si yéen na de ba pare suñu mbokk animateurs yi ñoo leen di may buzz maam Kumba gis nga bari na ci sëriñ soo xamante ne ni tey ni nga ko waxee ñi ngi seeni étage ñi ngi seeni oto te tanewuñ ma bu ma leen tanewuñ ma mais animateurs yi ñooy toog ci rajo yi toog ci télé yi sëñ diw moo mën lii sëñ diw moo xam lee te man dama naan bu fekkoon ne mën nañ dëgg maam Kumba ndax dinañ soxla ay publicité est-ce que duñu dem duñu ni ñuy ñaanal leen ji muy nangu du ñaanali seen bopp ñoom ba nit ñi ñëw di leen fekk ci par force mais am na sax ñu mën mais man su ma juumee ci ne am na temps Touba dama fi doon dégg sax ñu ne dañ ko faa tere mais am na benn moment boo xam ne man période ba ma fay nekk ñii nii tradipraticiens yi ñu naan dañuy faju cosaan ak aada man waxuma sëriñ ci yi ndax man leeruma ba xam am na fa am déet mais tey ñi nga xamante ne ni dañuy faj cosaan ak aada ak yooyu ñoom ñooy fay rajo publicité yaa ngi tooñ waa rajo yi de non néew ma ñoom maanaam nekkul damay question tooñ de mais maanaam budget bi ñuy dugal seen publicité yeneen yu dul ñoom joxe wuñ leen ko dangay gis tey ci seen kër bi nga rangale lépp boo xooloon tey kii bi
xaaj bi yëpp ay tradipraticiens lañ ñooñu tey bu fekkee xam nga ñu foofu moom foofu la dominé tradipraticiens yi te dañoo nangoo fay nag. te dañoo nangoo fay man kay déggoon ma xam naa lu ma la nekkoon naa fa bu doon na nag tey classe Jurbel gi nga xamante ne nii tey terewuñ la nekk foofu noonu nit ñi ragaluñ yàlla sóoraaluñ borom dëkk bi tey mën nañ cee rax lu ci bokkut ne damay faju cosaan ak aada doyatul nga ne damay jiboole jëkkër ak jabar wala ñoo jukki boole boo demee ba ca biir nag commencé tàqale wallaay mu ngi noonu ba ak ñi nga xam ne tamit rawatina parce que keroog maa ngi déglu mi ngi naan borom kër yi bari na fi doom yoo xam ne ñi ngi leen di ngénte te juruñu leen parce que nee na yow dangay toog ci néeg di sëy yàlla tuddagul sa am doom wala mu leer la ne yow mi mënoo am doom nga dem ci sëriñ te doo xam ci ku góor ki la wala ku jigéen ki la yow ku jigéen ki ngay dem ci sëriñ boo xamante ne nii ñi mën a yàlla goo xam ne ci ñi ma ko war a wax dalay jox loo xamante boo ko naanee mën ngaa tàggoog sa sago maam kumba mën na faa séq ak yow lu xew mën na faa séq ak yow lu ne ba doom jooju ba nga jële fa ëmb wala leneen ak leneen moo waral parfois gis nga ci biir kër yi boroom kër di xool doom rek di ko bañ ndax da koy leer ne doom ji juru ko gis nga nit bi nga jur dëgg maam kumba foo jaar di nga am ci moom cofeel mais nit a ngi naan ki diw dafa bañ sama doom ji rek la bañ da ko leer ne juru doom ji ndax yow bu fekkente ne ni nag wax dëgg fa am ndax ku wéet xam sa bopp maam kumba bu fekkee ne yow dangaa nekk ak sa boroom kër mu wóor ko ne moom mii mënut am doom yow nga dem di sëriñtu di ñaantu ba indi ko doom maam kumba nañ waxante dëgg nag du mën a bëgg doom jooju kon nañu gëmaat yàlla daal xam ne fii yàlla moo fi nekk ku am yàlla la may ku ñàkk yàlla la xañ te ñuy bàyyiwaat suñ xel bu baax te ne xam ne de ëllëg dina ñëw ñu wéet suñu bàmmeel te suñuy jëf rek moo ñu fay fekk kon bu ñu xoolee foofu rek yaakaar naa ne sëriñ si koy def nañ ko bàyyi te xam ne li ñuy def ñoom ñoo gën a xam ne ñoom ñoo gën a xam ne baaxul ndax xam nañ jàng nañ xam nañ li diine wax xam nañ li alxuraan wax alxuraan boo demee ba di ca lor nit yaakaar naa ne loolu nekkatul alxuraan mën nañ koo tudde leneen lu dul alxuraan mu mel ne liñ ci war a wax lépp nag mënul xaj ci benn émission te suñu technicien Baye Fallou mi ngi ñuy xamal ne oustaz war naa dugg si ndax xam nga ne ci kanam tuuti bu ñu paree rek moom daf ñu ciy indil benn jàngat boo xam ne ci taal ni ñu koy defee saa su nekk te bu ñu indi rek moom daf la ciy gunge wax ñu ci li nga xamante ne ni moom la l'islam wax ci thème boobu ñu fàttali leen ne tey nag thème bi ñu doon waxtaane mooy maraboutage maanaam sëriñonte bi nekk ci dëkk bi damay bàyyi soxna maam Kumba rek mu daal di tàggoo ñu bàyyi oustaz Moustapha Mbacké Diouf mu ñëw ak ñun ci jàngat bi. waaw Fatou Kiné dañuy tàggoo rek waaye balaa boobu dañuy nuyu kilifa kër gi tonton Massou Diagne di ko nuyu di ko ziyaare di nuyu suñu technicien dama naan chaque jour dama koy wax bu feccum leen neexee dafa fekk am na ku téye sa mbagg ya tonton Massou Diagne moo ñu dooleel moo ñu encouragé ba pare moo ñu may fit du ma tàyyi si di ko wax te du ñu tàyyi si di ko sant ndax bu lépp tey neexee moom la dañu koy sant di ko gërëm te koy ñaanal yàlla may ko gudd fan wér gi yaram di tàggu mbokki auditeurs ak auditrices rek di leen jox dig daje beneen jotaayu émission lañ leen di jox dig daje Fatou Kiné. tonton sant Baye Fallou ak oustaz Moustapha Mbacké naa leen di nuyu naa leen oustaz Mbacké Diouf maa ngi koy nuyu di ko ziar mais nuyu woo ko woon waaw nuyu ma ko woon xel day fattu dama nga ko waroon fàttaliku directement au lieu nga taxaw fi naa ma doo sant diw ak diw xam nga nuyu naa technicien bi mais bu ma nuyoo technicien bi rek dama war a wax kii na xel day fattu yaa ma gën a xam monsieur Fall nag doo ko nuyu waaw nuyu naa ñëpp daal doo nuyu monsieur Fall doo ko beral nuyoo détail beralu ma kenn nuyu nuyu naa ko nuyu naa ñëpp mais tey sañse bi baax na ku la génn fii ñi laa def ci bode bi jëpp daa mën ne jënd ak jaay a jaar foofu jënd ak jaay maa ngi nii madame Fall ma sañse sama bopp est-ce que après boo génnee doo jaar service commercial garaawul tonton damay baax ayca mi ngi noonu macha allah cant ak gërëm ñeel na ko soxna maam Kumba madame Fall ñu ngi koy kontaane waat bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi mu am ci bile émission waaye gërëmaat auditeur auditrices yi ñu doon bàyyi xel borom kër gi ni ñu ko waxee ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli ko wërsëg dolli ko xeewal tonton Mansour ñu ngi lay ziar bu baax noonee la ñuy ziaree waa këram ak njabootam ñëpp
di nuyu bu baax tamit oustaz Moustapha Mbacké Diouf ni ma ko waxee moom mi nga xam ne daf nuy gunge ci bile émission nuyu nañ ko bu baax jaajëfal ko di ñaan yàlla na ko lislaam fay. Baye Fallou Gumba la suñu technicien moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm kullu technicien bu nekk ci kër gi rek ñoom Lamine Ndiaye ñoom ñëpp. Serigne Saliou Diouf waroon na bokk ci bile jataay waaye dafa am ci yitte yu mu nekk moom it ñu ngi koy nuyu bu baax nuyu oustaz Baye Modou Babou ñoom Serigne Massamba Tandine équipe bu Darmanko yépp rek ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne bu leen puus bu leen randu nag fi ngeen kokkal ci rajo Darmanko FM baax na ñu daal di bàyyi jantal oustaz Moustapha Mbacké Diouf mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom la lislaam wax ci sëriñonte gi nga xam ne moo nekk ci àdduna cant ak ngërëm ñeel na leen way leen di ñu saxoo déglu ci Darmanko FM la rajo leader jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nii bokk yi ñuy topp ci seen Darmanko FM rajo askan wi di leen sant di leen gërëm di nuyu kilifa kër gi Serigne Mansour Diagne Cheikh Amadou Mansour di nuyu waa groupe bi yëpp ak technicien yi ñu ngi leen ci jagleel ay nuyu di sant bu baax nag soxna Fatou Kiné Samb ak soxna Maam Kumba ci jataay bu am solo bii nga xam ne altine bu jot dañ koy taxawee muy émission jamonoy tey njàngale mu am solo di indi ay tomb yu faslantoo ay thèmes d'actualité yoo xam ne jamono da koy soxlawoo te muy résoudre ay problème nekk solution wala saafara ci situation yu bare ay ndaw yu jàmbaare lañ ñu baax ñoo ngi leen di ñaanal yàlla taxawu leen yokk seen fan ak seen wër àggale seeni mébét may leen tawféq ak mboolem loo xam ñu ngi ko yóot rek yal leen ko yàlla defal ndax ku amal askan wi njariñ yàlla bu subhaanahu wa taala la fàtte kon yàlla bu leen yàlla fàtte fii ak fañ jëm tomb bii ñu doon waxtaane tey nag soxna Fatou Kiné soxna Maam Kumba tomb bu am solo ngeen waxtaane jàngat yi ñu ciy def nag li nga xam ne moom lañ ci indi comme intervention gis-gisu lislaam ci lii muy njëberante wax nga ko léegi muy sëriñante baat bi lañu xër utiliser baatub sëriñ baat bu tedd la waaye dañ ko jëfandikoo foofu sëriñante mooy njëberante mën nañ koo tudde reyante mën nañ koo tudd xeexante ci ay caaxaan mën nañ koo tudde soxorante mën nañ koo tudde bañante mën nañ koo tudde yàqante yal nañ ci yàlla musal seytaani wante noo ko tudde baax na jëf ju ñaaw la njibar nag moom muy loolu ñuy wax sëriñ ak sëriñante dëgg la ci lislaam maanaam lu am la réalité la ñeneen njibar amul kay as-sihru xaqiqatun waaqiatun mawjudun dëgg la maanaam lu am la lu ñu mën a laal la ñuy wax ne li naan li tubaab di wax lu palpable loo xam ne boo ko laalee daj ko boo ne luy njibar
man nga topp benn dossier nga ne diwa ko njibar ba lii dal ko ca mbirum seytaane la muy def nit ki dara mu feebar wala nga def ko dara mu dee wala nga tàqale diggante nit ki ak mbokkam diggante nit ki ak xaritam diggante nit ki ak soxnaam kon lu am la alquran waxoon ne fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji di ci jàng loo xam ne dañuy tàqale diggante nit ki ak kamu jubóot gis nga dal ne wa maa hum bi daariina bihi min ahadin illa bi iznillah waaye nag des neen ci bindal bakkaar toroxal leen ci ñu am ci ay daan ñoom ñu ko def waaye bu ñu jàpp mukk ne njibar googu yàlla da ko umpale wala dañ koo def te yàlla yëgu ko buñ ca loree nit yàlla moo leen bàyyi seetaan leen ngir bëgg leen ca toroxal ëllëg yowmal xiyaam wala fii ci àddina ndax képp kuñ ca lor rek daa neex yàlla mun caa def dara loo xam ne yàlla yëgu ko wala neexu ko wa maa hum bi daariina bihi min ahadin illa bi isnillah kon loolu moo lay wone ne ak njibar moom lu am la suñu borom subhaanahu wa taala nag la mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon mooy xaddu saaxiru darbuhu bi sayf mooy kii njibar ak ka ko def maanaam ñoom ñëpp ka ko def ak ka ko deflu seen fay li jaadu ci ñoom mooy jël jaasi dagg seeni baat ndax daa bokk ci sab'ul mubiqaat juróom-ñaar yi ñu gën a bañ yi nga xam ne mën naa toroxal nit ki ëllëg yawmal qiyaam yi nga xam ne bàkkaar yi gën a daywaar te yàlla gën koo bañ ñu boole ko ci bàkkaar yu rëy yi nga xam ne li ko yàlla di jéggale bariwut bokk yi kon yi nga xam ne lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko boole ci juróom-ñaar yi ñu gën a bon bañ juróom-ñaar yi alakaate ku ne war na ko mat te loolu njibar mi ci la bokk min as-sab'i al-mubiqaat as-sihr wax ngeen dëgg niñ ko ngeen ko waxee ci askan wi ci société bi tey muy diggante nit ki ak borom këram muy ci wàllu sëy foofu la tàmbalee jigéen dana yóbbu borom këram ci sëriñ ngir noob ko ngir not ko ba ay cëram dee da nga gis borom kër goo xam ne ndeysaan ab estati la ci këram timsal la fa du wax du def du dindi mën na am ñeenti soxna wala ñett wala ñaar waaye ci kenn lay jeng jëm ca xoolal bàkkaar bi nga xam ne moom lañ koy teg kal muallaqa ñenn ñépp da leen def comme yëkk bu forox te ëllëg yowmal xiyaamatil akbar ñi doon jeng ci seeni soxna yëkkati ñi ndëteel ñi suñu borom subhaanahu wa taala nee na ñooñu waa sawar la ñu doon yàlla dana defal xàmmikaay ay màndarga signe yoo xam ne ku ko séen ci ñoom rek da nga xam ne ñi nga xam ne ñoo doon toroxal seeni borom kër seeni soxna ñoo jengoon ci seen soxna yi jël yëkkati ñi ci des daane ñi ci des dañuy seen faar day mel ni lu damm seen wet mel ni lu damm ñuy jeng ba seen bopp yaa di laal suuf daanaka fitna ju tol noonu nga teg ko sa mbokku doomu aadama teg ko sa mbokku jullit loolu moo tax njibar di lu doy waar ndax fexe ba nit ki tàggoo ak sagoom
ba li nga xam ne moom boo ko bàyyi woon ci xelam loolu lay def dootu def loolee. borom kër yi ñi seeni cër deena ñi seeni yëgukaay deena amatul lu ñuy def ak lu ñuy dindi dañ cay jaar sax ba toroxal seeni waajur jël soxna si teg ca kaw jël yaay ji sànni ci rollal gi. am na ci yoo xam ne ay teyeef la waaye am na ci yoo xam ne danga xam ne lii loxob jàmbur mu nga ca bokki nag loolu bàkkaar gënu koo rëy. bokk na ca diggante soxna si ak wujjam di liggéeyante ba kenn ko ne loo mën a def sa moroom nga def ko. soxna maam ku ma junjeet am na ci ñoo xam ne dañuy liggéeyante ci seeni njaboot liggéey sa doom ba du tekki examen bii dem bañ ko réussir liggéey bi mu wut bañ koo am nga naawtal ko nga tàggale xel mi moom ak xam-xelam mu dof nga fexe ba mu say nga xabatal ko mu xaru walla nga xabatal ko mu dugg géej walla nga sànni ko kort bokk yooyu yëpp mu am ñu ñuy tudde ay sëriñ ñoo xam ne ñoom ñooy def loole nga ñëw di ko def yow it nga koy def la te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii ñëw di def jëf ju ñaaw jooju ak ki ko koy defal ñoom ñaar ñëpp waa safara lañ mbokk yi bëri na ay accident ak ni ko benn boroom xam-xam di waxe nee na yoo xam ne duñ ko tudde ay mort naturelle muy dee goo xamante ni dafa am ku ko sabab xiirtal la nga accidenté wala mu xiirtal la nga reyante ji wala mu génn la dëkk bi bépp pexe bu mu xam rek bu demee ci sëriñ ba da ko naan moom daal na dee tàggale ko ak sagoom wala na dee wét te loolu ñi ñi tudde ay sëriñ ñuy ñaan di ay njibar ñu ngi koy def nit ñaa ngi ñaan lu ji te li ci gën a doy waar nag ay julit ñoo koy def te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na julit bi am yéene ju ñaaw jooju bu def ko ci mbokku julitam moom summi na buum julitam nekkatut julit donte julit lañ koy waaye dootu julit. kon jullit ci tur bari na Sénégal waaye jullit dëggantaan al mu'min néew na fi lool ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit day jullit piir mooy jullit ki nga xam ne du lor nit ñi ci sa làmmiñam du lor nit ñi ci ay jëfam waaye fekk yaa ngi lor nit ñi rek ci sa làmmiñ wala ci say jëf moo xam yaa koy def wala nga koy deflu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du jullit. al muslimu man sallima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi ki nga xam ne daal jullit ñi mucc nañ ci say làmmiñ mucc ci say jëf doo leen def dara lu ñaaw wala nga wax leen ko kooku mooy jullit piir waaye fekk wax ju ñaaw a ngi jóg nga jëm ci ko mbokk jullit fekk jëf ju ñaaw a ngi jóg muy ay loraange yu yow ci yow jóge ci yow jëm ci sa mbokk jullit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu jullit képp kuy lor mbokkam dëkkandoom rek du jullit waxuma laa ngay lor sa mbokk jullit man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axir fala yu'di jaarahu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm ne àllaaxir am na doo lor sa dëkkandoo te sa dëkkandoo mën naa nekk sax bi yëfar waxatumaa nag bokk yi koo xam ne yéen a bokk pas-pas ki nga xam ne day liggéey nekk ci place am ca marché wala ci bureau am bokk yi ni nga ko waxee ay suulante ay gàllaaj ay nen ay yu bare ñëw fekk ñu teg fa béjjén ñëw fekk ñu suul ab yax nga xam ne kenn ku nekk ndëgg sërëx lay defal am ñoo xam dañuy fexe nga génn place bii ngay liggéey ñii di fexe sa place bii ci marché bi fay nga torox nga perte bokki loolu lu ko gën a doy waar gor di ñaq di yëpp ak njabootam di ci jaamu yàlla nga xañ ko
ba pare ne ab jullit nga mbokk yi dëjal ma diw dëj ko soxna si dëjal ma ko ngir du sëy ngir du am borom kër dëjal ma ko ngir du am borom kër allahu akbar mu war a am ak njaboot war a bànneexu boo xam ne moom la ko lislaam sant war a nekk ci jàmmam nga dëj ko ba mën na am sax muy def safaan di mooy yàlla te loolu yëpp mbokk yow yaa ko waral ku ñëw mu dàq ñu ne moom daal day dàqe rek ñëpp sikk ko mbokk yi ñi waajur mën na ko sax génn kër ga fekk lépp mbokk yi nekkul sago mbokk yi fitna yi moo gën a garaaw sax rey nit ki liggéey ko toroxal ko dëj ko mu nekk ci jafe-jafe muy dund ay jafe-jafe nga liggéey ko mu yor feebar boo xamee feebar bu ndëkkaale la du xam fu mu koy fu ne mu dem fa ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al fitnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna nit ki moo gën a màgg rek waaw loolu suñu borom subhanahu wa taala nit li wax nañu ko wal fitnatu akbaru min al qatli fitnaal nit ki moo gën a màgg rey ko ndax boo ko reyee dee na ci saasa tey li mu ci bëgg a wax ngay jam nit ki di dagg butit di dagg tànk di dagg loxo gis nga di jam bàyyi mu nekk ci ay foofu loolu moo gën a mitti boo ko reyee nag dee na ci saasa tey nag ñiy sëriñ ak sëriñ dañuy rey dañuy fitnaal ñaari bàkkaar yépp lañuy boole suñu boroom subhanahu wa taala nee na ku rey ab jullit bu gëm yàlla te tey ko dem ñaanlu wala nga takk wala nga suul wala loo mën a def bokk yi dem ba ci armel di gas ak a suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom subhanahu wa taala nee na ku rey ab jullit bu gëm yàlla te tey ko nga sabab ba rey ko te yaa ko tey nee na sag fay mooy sawaraw jahannama moom lay fay yàlla mere na la yàlla rëbb na la yàlla prépareel na la mbugal mu mit ay waay mbokki fu ñu jëm wa man yaqtul mu'minan muta'ammida fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'annahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima allahu akbar fu ñu jëm rey sa mbokk jullit ku gëm yàlla te yaa ko tey yaa dem def ay pexe ba mu faatu danga ko dëbb paaka danga gas suul dangaa dem ñu fas mu dee dangaa def dara mu jaar ci tali bi mu accidenté moom daal yow yaa ko sabab suñu boroom subhanahu wa taala nee na ak koo mën a doon ak ku mën a nekk sa sëriñ ak loo mën a jàng ak foo mën a bokk suñu boroom subhanahu wa taala nee na yow jahannama ngay nekk te jahannama moom doo fa gis ab sëriñ bu lay ramm ndax sawar la sa ab sëriñ nekku foofa doo fa gis ab yonent bu lay ramm ndax sawar la ab yonent nekku foofa doo fa gis alxuraan ju lay ramm ndax sawar la alxuraan du jege foofa doo fa gis julli gu lay ramm ndax sawara la te julli du jege jahannam nee na te sawara ngay sax am na sax ñuy dugg sawara ba mu yàgg ñu génnewaat waaye nag xaalidan fiiha danga fay sax ba pare yàlla mere na la rëbb na la préparé na it mbugal moo xam ne moom la ñuy xel di mbugal foofee ca sawara ngir mu gën a mit lu ko fi jar mbokki alali àddina daraja kiñaan am kese am koo xam ne nag moom nu mu mën a def moo mbokkam danoo jegante fexe na nu concurrence bi nu mu mën a def nag bokkee bitikam fay wala ay business am fay moom mu yëkkateku moom dana ko def bokki ngir alali àddina rek xubbu dunya ras kulli xatiyatin bëgg àddina mooy bopp bépp bakkaar moom moo ko jiite tol dara war a ko dugal la zawali dunya ahwanu ala llahi min qatli muminin bi xayr xaq dem njibalu nit ki rey ko suñu borom subhanahu wa taala nee na ba mu faatu nee na dindi àddina ba mu jeex nee na looloo gën a yomb yàlla ci rey ab jullit boo xam ne reyoo ko ci yoon maanaam daal rey ab jullit bu dëggu ma ab jullit daal bu gëm yàlla
suñu borom subhanahu wa taala nee na moo gën a diis ci moom wékki àddina bi yépp law anna ahla as-sama wal ard istaraku fi dammi muminin lakabbahum allahu azza wa jalla fi naar waa asamaan waa suuf ñoom ñépp bu ñu bokkoon waa asamaan ak waa suuf ñoom ñépp bu ñu bokkoon ci tuur deret yi kenn ci def pexe ngir rey benn ab jullit waa asamaan ak waa suuf ñépp la yàlla di boole yóbbu sawara ñu baax ña ñépp waa asamaan ak waa suuf bu ñu dajale woon ne nañu def diw complot rey nit wala ñu liggéey ko ñu gas nangam def ko nangam suñu boroom nee na ñoom ñépp laay jël rungu leen indi leen sawara tëj leen fa te gis suñu boroom subhaanahu wa taala kon ni mu fonke ab jullit wala taqtulu nafsa allati harama allahu illa bilhaq bu kenn rey benn bakkan boo xamante ne nii mbokki suñu boroom subhaanahu wa taala araamal na ko rey lislaam am na ñu ma sat ne ñii rey jaadu na ci ñoom waaye jullit boo xam ne mu ngay deful la dara te bu doon rey de am yow amoo droit rey ko te loolu àtteb lislaam la moo naan ku def nangam dañ koo war a rey ne na lu dul ci yooyu ku rey ab jullit jàppal ne sa place nga sawara salawaatullahi wasalaamu alayhi wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axii maa yuhibbu li nafsi amul kenn ku ci gëm yàlla ci yéen lu ne li mu yéene mbokku jullitam donc li mu yéene boppam la yéene mbokku jullitam kon mbokk yi dañu delluwaat ci yàlla boor bi subhaanahu wa taala xam ne daañu faatu dem ci bàmmeel taxaw àllaaxira yowmal qiyaamati akbar suñu boroom subhaanahu wa taala laaj ñu kenn ku nekk lan nga nekk woon ci kaw suuf zahira bii nag doy na waar lool muy mbirum sëriñante liggéeyante daleeg diw ak soxnaam dale ko ma papaam fexe ba diw du tekki fexe ba naawtal diw fexe ba diw jóge palaasam fexe ba dëj diw du sëy fexe ba liggéey ndaw si comme bëggoon nga ko mu lànk nga dëj ko wala nga fexe ba loo pexe moo mën a def ba toroxal ko nga def ko mbokk yi ki koy def ak ki koy def lu ñoom ñépp sawara mooy seen dëkkuwaay ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm du ñàkk ci yeneen jataay dañ ñëwaat ci intervention yu mel nii ndax thème bu am solo la sa Fatou Kiné Samb sa maam ko ma ñu leen di sant bu baax di leen jaajëfal di seen Cheikh Amadou Mansour ak suñu technicien yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.